ñëpp di ziar ñëpp di nuyu docteur Senghor mi nga xamantene mom lañu fekk ci fii ci hôpital Mame Abdou di ko sant bu baax ndax moom heure bu ñu ñëwee mu ubbil ñu ay buntam jàppale ñu ba nga xam ne lépp lu ñu bëgg fii day yomb. Tey nag ñu ñëw ci don bi nga xamante ne xam naa Adiana dina ci ñëw ndax moom mooy gën a maitriser ci wàllu santé mais ñuy gërëm ki nga xamante ne moom lii lépp ci loxom la jaar muy docteur Famara Sané nekk fële ci France. Don bi lii lu bëri lii yëpp ngeen di gis mu jurnee ko askanu parcelle Assani jaarale ko tamit ci loxo Ababacar Djamil Sané mi maire parcelle Assani ñu di ko ñaanal fee mu nekk suñu borom bi yàlla na ko fa gaaw génne ba mu dellu ci njabootam dellu ci si liggéeyam ndax askanu parcelle namm nañ ko te ñu ngi koy xaar fii nga xamante ne mooy parcelle Assani. Ñun nag waa parcelle dañ leen di gërëm di leen sant di leen wax ne saa su ne wax jooju duma ko bàyyi di ko wax ba ñuy wut dañoo tàlloloon loxo yi fëgg ci kër yi toog ak yéen ne leen jox leen ñu ba ngeen ñu joxe it lépp loo xam ne ñëw na dinañ ko tegaat ci loxo askan bi mooy lii nga xamante ne moom la ñu def tey indi ko fii ci hôpital Mame Abdou jox ko docteur Senghor. Ñun nag du ñu def lu dul di gërëm di sant di ñaan ngeen ñaanal ñu ñu gën di mën di outil di leen indil di gërëm tamit chef de cabinet bi nga xamante ne mooy Marcel moom tamit mu ngi ci liggéey bi lépp loo xamante ne andi na ko woo nañu teg ko suñu loxo ñu wane ko askanu parcelle Assane di nuyu équipe bi yëpp nag équipe bu santé bi yëpp équipe bu commission santé di nuyu Adianar mi nga xam ne mooy présidente bi vice président bi di Yaya ñoom Aïda Mbaye di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ci nekk naa ma gàttal kaddu gi rek ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp merci beaucoup.